Touba Vision tey ñu ngi fii ci Touba Ngélémou ngir bis boo xam si ne dañ ko woote at mu nekk ñu koy woote ki koy woote nag mooy kan mooy Serigne Thierno Diaw Pakha bu ñu tabaskee ba ma am juróom-benn fan ñu ngi fii ci waañ wi ànd ak waa daayira Miftahoul Mana ñu bàyyi ko ba Touba Louga ñëw ànd ko ñun liggéey bi ñu jàkkaaroog jëwriñ Serigne su ko defee nga indi ay leeral yam ban yëg-yëg nga am ci bis bi nga xam si ne waa kër si Ahmad Diaw Pakha ñoo koy woote fii ci Ndamatou. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki julli mbokki taalibe yi ñu ngi di leen nuyu baax te di leen siyaare tey dellu di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak sëriñ Amdi Madou Mbenn di ñaanal sunu jëwriñ sunu sëriñ Thierno Diaw Pakha di xalifa sëriñ Mat Diaw Pakha di ko ñaan sunu borom defal ko tawfeex bàyyi ko fi laaj boobu nga laaj nag maanaam ci fii nu nekk ci Touba Ngélémou di ànd ak suñu mbokk taalibe yi daayira Asaxir soppee sëñ Mat Diaw Pakha ànd ko daayira Miftahoul Mana soppe Maam Serap Fall ca Louga ñoo ànd saa su ne rek di ñëw di teew fii ngir ànd ak ñoom sant gi nga xam si ni dañ koy sant sëriñ bi nga xam ne nii nu koy defee fii ñun ñoom it noonu lañuy bàyyi ko fii bu ñu cant ñëw ànd ko ak ñun ba liggéey ba jeex ànd ko ak ñun ñi ne ci waañ wi ñi ne ci liggéey bi kenn ko ne ak na nga koy defee yëg-yëg gi nag mooy mbokki taalibe yu bokk pas-pas bokk sëriñ bi am yëg-yëg ci benn yëg-yëg muy sëñ Touba ñoo ànd ak seen mbokk taalibe ngir sant leen sëriñ Touba ci bis bi waaw. bi nga ñëwee ba fii nii gis mbokk taalibe yi ban yëg-yëg nga am ci liggéey bi nga xam si ne waa Asaxir dañ leen a woo ci liggéey bi. waaw xanaa delluwaat santaat sëñ Touba rek yëg-yëg gi mooy gën a yokk suñu pas-pas suñu digg ak sëñ Touba gën a yëgaat sëriñ bi te xam ni fii Touba Ngélémou ku fi teew rek sa xel dem sëñ Touba ngir lan ngir li ñi leen jiite ñoo ne ci sëriñ bi tam nàmbatal ci tuutànk yi ci nekk ngir foo leen gisee sa xel dem sëñ Touba ndax moom doo nattable boo saa soo leen gisee rek doo nattable yow ñi ay taalibe sëñ Touba lan doo nattable ñi ay murid lan waaye ay Baay Faal lan ngir bëgg gun bëgg sëriñ bi te di ko liggéeyal moo tax bu ñu dikkee suñu pas-pas day gën a yokku bu ñu fi bàyyi ko pas-pas la ñuy ànd ak mbokk taalibe yéen bàyyi woon di ko continué waat ba bis bi dellusiwaat ñu ànd ak ñoom yëg-yëg googu daal lañ ci yëg moom di sant sëñ Touba bu baax a baax a baax jërëjëfati kàddu yi matale na sëñ Touba mi séddale yàlla na leen séddale ngeen delluwaat ci jàmm salaam jërë ngeen jëf